asalaamaaleykum waa Sénégal waa tey dama ñëwoon ngir wax leen sama nettali leen sama histoire man ak sama booy bi sama gel bi ndax man dama wut couple bu neex quoi couple bu neex laa doon wër man booy bi nag dund nañ 7 ans 7 ans dund nañ ko maag moom benn bés mu invité ma seen kër ndeysaan ma dem seeti ko ñu toog maag moom ndeysaan di xàppi naan boisson naan ay njar ay jonkin jolli yooyu daal ndeg mu teral ma nag ñu toog ba ci kaw mu ne ma bébé man daal dama bëgg daal nga defal ma loo xamante ni damay gis ni bëgg nga ma daal ma ko bébé man maa ngi nii man yow laa fi newal loo bëgg rek wax ma def man je suis à toi wax ma def kase man maa ngi yaakaar nag ne ay bisous ay yu neex yooyu daal yi na ma gën a xam yu neex yooyu laa foogoon daal moo fay am bébé bébé kii yal ma ko lan la fecc no waaw waxal ma nag ma def mu ne ma bébé bëgg nga ma ma ne billaay walla soxna si yow rek laa nopp I love you barki ñoom yeneen mu ne ma doxatal ma sama xol bi jeex tak non fi ma toog nag non bëgg naa ko ndax booy bi dafa doo rafet na bëgg naa ko mais lenn mooy problème bi affaire mënu génn si man problème boobu laa am man bébé yow it nag nga jéggal ma mais doxatal ma ñu koy waxee nag doxatal ma mun daal dama xamul ba xam daal bëgg nga ma doxatal ma daal mun daal loolu moo nekk sama xel affaire doxut ay pont ay mu daal na aare daal na doxat bi aare moo ko man na xaar na xamal benn affaire man loolu moom ay ma pusal daal mën naa ko mais force nee na man force noonu affaire dana fort macha allah ma toog jël sama temps concentré wu mais leen rek ay problème bi isaan damaa toog ne ko pare naa dama ne ko pare naa man dégguma dara ma ne bii barki unité bi pare naa def naa li may def bu yàgg mu ne ma non def ma lu may def naa def ma dégg ma ne ko génnal ci bit moom daa génn gi seen ganaar yi seen xar yëpp dee yëpp ba dee ba bàyyi sama bopp